salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew maa ngi lay nuyu bu baax ci nuyu yi nga xamante ni mooy nuyu gën a kowe te di la jox cër bu mat sëkk ak sa wàccuwaay te di la ñaanal fi nga nekk yàlla wéy di la dooleel yàlla wéy di wàcce yërmandem ak mbëggeelam ak kaaraangem ci sa dund tey wattu sa dund mbokk yi suñu xol fees na ci mbégte mii ak xibaar bu baax bi nga xamante ni moom la ñu séddoo te li la yàlla bëggal ak li ma bëggal mooy ñu mën a xam bu baax xibaar bu baax bii ci lu njëkk wàññeeku ci moom jébbal ko suñu dund mbokk yi ci téere bi nga xamante Yowaana bind na ko saar 3 aaya 17 dafay wax ne yàlla dafa bëgg àddina ba joxe jenn doom ji maam képp ngir képp ko gëm am dund gu du jeex te doo sànk mukk kon laata dara di xaw yàlla dafa ñoo sopp dafa bëgg doomu aadama yépp looloo waral mu joxe li nga xamante ni moom la amoon képp muy li gën a am njëg loo xamante ni lu am solo la li yàlla joxe muy doomam ngir musal la man ak yow waaye li la yàlla bëggal mooy nga bañ a sànku kon mbokk yi loolu mooy mucc gi nga xamante ni moom lañ yëgle ak xibaar bu baax bi te bëgg ñépp xam ko mbokk yi tey dinañu jàng wéel suñu njàng ñu ngi ci téere bi Màcce bind ba tey suñu yéene mooy topp ko ndànk-ndànk ngir xam nettali Yeesu dundam ak li xewoon jamonom ak lu waral ñu jàpp ko rey ko ak lu waral mu dee ak lu waral mu dekki kon loolu lépp bu ngeen ñu may topp bu soobee yàlla danañu ko àggale tey danañu wax njàngale mi nga xamante ni wala wax ji nga xamante ni Yeesu waxoon na ko ci njil bi Màcce bind saar 26 aaya 1 ba 5 déglu li mu wax mu ne bi nga xamee ne Yeesu wax na loolu lépp ba noppi mu ne taalibe ya xam ngeen ne ñaari fan a des ci màggalu bi si jéggi ba te dinañu wor doomu nit ki daaj ko ci bant booba nag saraxalekat yu mag ya ak njiiti xeet wa dajaloo te kër gu rëy gu saraxalekat bu mag ba tudd Kayif ñu daldi gisee ba xam lu ñu mën a fexe ba jàpp Yeesu reylu ko waaye ñu ne bu mu doon ci bésu màggal bi ngir yëngu-yëngu bañ a am ci nit ñi mbokk yi gannaaw ba Yeesu waxee ak mboolam ba pare dafa wax ak taalibe ne xam ngeen ne ñaari fan a des ci màggalu bi si jéggi ba mbokk yi soxla nañ fii ñu leeral xam lan mooy bisu jéggi ba ak fan la soqe ko ak lu waral bani Israël di ko màggal kon bisu jéggi ba mooy jamono bi nga xamante ni mboolam bani Israël ñi ngi woon ci njaam nekk réew Misra nekkoon fa ay at yu bare te yàlla waxoon Ibrahima ne ko sa xeet dinañ leen jàpp jaam ay at yu bari yàlla tànnoon na ngir génne bani Israël ngir goral leen waaye gannaaw bi mu yónnee ki nga xamante ni moom mooy Musaa pour mu jàmbal ak Firawna def kéemaan yépp yi nga xamante ni yàlla moo ko sant Firawna xolam dëgër mu lànk bañ a bàyyi mbooloo mi ñu génn Misra dem ci suuf si nga xamante fa la leen yàlla digaloon mu jigi yàlla ne dogu naa pour rey maanaam taaw yi nga xam ñoo nekk Misra yépp ba ci taawu Firawna ak mala yépp mu wax Musaa sant ko ne ko njaboot bu nekk nañu wut maanaam benn mala ray ko mala boo xamante amul benn sikk war na am benn at képp waruta am dara lu ci sikk noonu nañ ko rey ci guddi gi lañ koy lekk lépp bu dara des waaye suñ ko rendee deret ji nañ ko taqal ci buntu kër gi tey jii ci guddi malaaka mi dina fi jaar waaye deret jooju mooy màndargaal kër yi nga xamante ni maanaam sama mbooloo ña nga fa bu malaaka mi jaare dina fa jéggi waaye tamit dana dugg ci kër yépp yi nga xamante ni maanaam amul fenn fi nga xamante ni deret taq na ci bunt bi te dina fa dugg dina rey taaw yépp noonu deret jooju moo doon àll bani Israël kon loolu yàlla santoon Musaa te guddi googu gannaaw bañ ko defee ci la yàlla génne mbooloom rëcciloo mbooloom mu nekkoon bisu jéggi ba maanaam bis bi bani Israël génne Misra jéggi ca li nga xamante moom mooy géej ga jaar bés boobu la ñu bisi jéggi bés boobu la yàlla waxoon Musaa mbooloo mi continuer di ko màggal te di ko fàttaliku jamono yi nekkee sax ca màndi ma daan nañ ko fàttaliku di ko màggal
at mu nekk ngir continuer di ko màggal ba ci jamono Bani Israël jamono bi Yeesu ñëwee doon nañ ko continuer ba tey di ko màggal moo waral ci bési jégg ba Yeesu ne dinañu war doomu nit ki daaj ko ci bant Yeesu ne leen dinañu wor doomu nit ki dinañu ko jébbal daaj ko ci bant dinañu ko wor waaye Yeesu waxutoon fii kan moo koy wor waaye ki ko waroon a wor waroon naa nekk kenn ci ñi nga xam ñoom ñooy taalibe yi jombu njàngale mi di ñëw wala bi ci topp danañu gis bu baax kan moo waroon Yeesu kon nit moo ko naroon a jébbale nit moo ko naroon a wor ku ko jege woon lool ku doon ànd ak moom moo naroon a wor Yeesu booba nag saraxalekat yu mag yi ak njiiti xeet wa dajaloo ci kër gu rëy gu saraxalekat bu mag ba tudd Kayif mi nga xamante ni jamono jooju moo jiite woon saraxalekat yu mag yi këram ci boppam la ñu dajaloon ñu daal di gisee ba xam lu ñu mën a fexe ba jàpp Yeesu reylu ko ci bant kon gis nañ bi ñu dajaloo ci kër saraxalekat bu mag ba Kayif seen mbébét ak seen yéene mooy naka la ñu mën a fexe ba jàpp Yeesu naka lañ mën a fexe ba reylu Yeesu maanaam ci bant bi Yeesu mi nga xamante musta def dara lu ñaaw musta bàkkaar musta génne benn kàddu bu ñaaw waaye dafa ñëw ngir musal leen dafa ñëw ngir jottali leen kàddu gi nga xamante moom la jëlee ci yàlla dafa ñëw ngir jottali lépp li nga xamante moom mooy coobare yàlla dafa ñëw ngir wax leen lépp li nga xamante moom lañ jëlee ci asamaan moo mujj nekk seen noon moom lañ jàpp niki seen noon bu gën a mag ba tax ñu fexeel ko waajal ko ngir rey ko ci loo xamante ni maanaam awut ci benn yoon waaye mbañeel gi ñu am ci moom rek te war a ñu rey ko waaye xamuñu woon ne li ñu doon def lépp waroon na am yàlla daf ko waxoon lu jiitu ñoom ñii muy ñi nga xam ne saraxalekat yi yàlla daf ko waxoon ay yonent yu bari yàlla daf ko waxoon lu jiitu ne dinaa yebal ki nga xam ne moom mooy sama doom dinañu ko bañ dinañu ko jàpp dinañu ko rey ci bant ba waaye dina dekk waaye looloo ko tax a ñëw ci àdduna ngir daj coono ak métit ngir mën a musal xeet yu goreel ñëpp ñi nga xamante ni wëkk nañ seen yaakaar kon liñ doon def yàlla daf cee sukkandikoo ngir matal li nga xamante moom mooy coobare yenn saa yi nit dina def lu bon waaye yàlla daf ci sukkandikoo ngir matal coobareem yàlla daf ci sukkandikoo ngir matal lépp li nga xamante ni moom la yéene def waaye nekkul ne lu bon loo ñu def dañoo am sañ-sañ wala doole ngi def ko yàlla seetaan na ci déedéet dafa waroon a nekk mbir mu am kon ñoom ci seen bopp ci ñoom la mbir boobu naroon a jaare ngir ñu mën a daaj Yeesu ci bant reylu ko waaye ñu ne bu mu doon ci bisu màggal bi ngir yëngu-yëngu bañ a am ci nit ñi noonu ñu ragal ñu ne bu mu doon ci bisu màggal bi waaye ngir yëngu-yëngu ngir mbooloo mi yëngu-yëngu bañ a am noonu doon nañ taxawal ngir waajal beneen bis ngir waajal jamono joo xamante ni ci lañ ko mën a daaje ci bant bi ci lañ ko mën a tuumaale ci lañ ko mën a jàppale ci lañ mën a wut koo xamante ni dina ko wor jébbal ko koo xamante ni dinañu ko fay sa xaalis ngir mu mën leen a jébbal Yeesu mbokk yi gis nga doomu aadama ni mu mel gis nga doomu aadama bàkkaar bi nekk ci moom gis nga doomu aadama ni mu dëgëree bopp gis nga doomu aadama dafay taxaw bañ ak jàmbaarlu lépp li nga xamante moom mooy coobare yàlla doomu aadama mi ngi ci jafe-jafe mi ngi ci notaange bàkkaar yàlla yónnee ko musalkat bu ko mën a musal waaye léegi mi ngi bañ musalkat boobu wëlbati ko di ko rey mbokk yi moo waral Yeesu ne woon leen di ngeen torox moo waral Yeesu ne woon leen di ngeen torox di ngeen sànku ndaxte yàlla ci boppam yónnee leen musalkat bi bañ nañ ko kon yow mi may déglu yow bàkkaarkat nga bu mag waaye lana wóor na mënoo am mucc sukkandikoo ko sa doole bopp sa kàttanu bopp sa jëfi bopp yàlla yónnee na la tey ji almasi bi ndax da nga koy xoolee ni ki Bani Israël wala da nga koy xoolee ni ki ko xam ne sa noonu la wala da nga koy nangu ngir mu mën laa musal yow yaay tànn tey jii boo nangoo moom jekk na ngir musal la maa ngi lay jox di daje ba njàngale mii di ñëw di ñaan yàlla barkeel leen beneen yoon